inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñaan yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moom dara tawu ko te moom lépp chaque jour comme ni ma ko faral di waxee dee moom du ñëw ci lu dul mu bett leen kon na waajal boppam rek te xam ne li yóbbu Baye Zale du ñëw du fi bàyyi kenn di ko jaale ay mbokkam su ma waxee mbokkam nag particulièrement mbokkam yi mu bokkal liggéey ndax di ku nekk lay sa métier kan ko bokkal mooy sa bokk waaw bett nañ loolu waaye nag amuñu si tiitaange ndax moom na ma ko waxee woon rek ndax moom bett ko ndax seetaan naa boo seetaan rek interview buy daw ci internet bi dégg nga li mu si wax waaw mooy que moom nit ku nekk sa bisu juddu moo sa bisu dee loolu leer la wax te loolu waxin la dégg-dégg la laaj ndax fi nga juddoo fi nga màggee fi nga dee daanaka benn la yal na ko yàlla yërëm te xaare ko aljana nit ku baax la woon vraiment nit la ko xam ne moom kenn musul dégg ne Baye Zale kii la defal lii wala kii la defal la lu baax rek nga ko déggal ngay ñaanal yàlla suñu borom xaare ko aljana te jégal ko ay bakkaaram ñi fi desit yàlla baleen fi bañ yàgg di ko ñaanal incha allah waaw relation yi bien rek ndax moom nit ku baax la ndax ki ko yàlla booleel muy Waly suma frère la maa ngi fàttaliku koor gi passé rek ba ma demee ca kër ga doon def émission kër Waly maa ngi moom ñu ngi si studio bi toog di waxtaan mu may teg ci ay piste yu yaatu mu ma boole ay nit ñu baax ne ma yow artiste nga waaye hors pair nga fi nga nekk si domaine bi nga nekk macha allah li nga ci mel daf ma neex boole naa la ak diw mu jàppale la pour say prochain événement loolu mën naa ko seede ci moom nit ku bëggoon liggéey la nit ko koo xam ne liggéey bi jaral na ko loo xam ne kenn mënu ko wax voilà loolu moom mën naa ko seede ci moom nit ku baax la vraiment nit ku baax la waaw comme ni ko ñëpp yëgee rek xëy rek ñu tàggi ñu ko te bett ñu parce que li tax bett ñu mooy dee moo mel noonu waaw dee moom ku mu nekk rek waajal la sa bopp nga toog kenn xamul naka la kenn xamul fii la kenn xamul fu mu mën a doon bu ñu ko waxee rek li tax ma lay def choc mooy nit ki déggoo ko feebar déggoo ko dara ak dara waaye sant yàlla comme ni mu demee rek ñu ko ñaarale comme ni ma wax léegi yàlla suñu borom yërëm ko xale ko aljana tey ki nga xam ne mooy patron moom la doon liggéeyal muy Waly yàlla mooy ko muy xolu muñ ndax jàmbaar la ndeysaan li dalandoo ci kaw métti na lool waaye sant yàlla ñi la ko yàlla sababee yenn rumeur yi di génn di tegu ci kawam boo doon am lenn loo xamante ne yaa koy conseillé ñu nekk ci internet bi lan lay waaw loolu moom luñ tàmm def la sénégalais moom ku ne xam na ko wax waaw mais nag duñ ci sori lu dul rek ñu bàyyi wax ju ñaaw te ñaanal ko ki dem na ba noppi te li mu soxla mooy ñaan la gën a soxla jullit ñaan mooy ngànnaayam waaw te li xew ak li am yàlla rek moo ko xam nañuy dagaan suñu borom nit gën a àdduna ñuy wax ci ginnaaw lu rafet loolu rek moom solo détail amul solo li jàll na ba noppi suñu borom dégluwul détail la nga fa jëf moo lay fekk sa biir bàmmeel kon nañu ñaan yàlla jëf jooju noonu ñu njort muy jëf ju rafet ndax moom lañ ko xamal ci ko suuf ba yàlla suñu borom tàbb ko ci àjjana loolu laa am lu ma ci wax jërëjëfati merci beaucoup jaay naqar am na lu ko metti ndax Waly mi ma xam barke borom Touba leer na ma jour boobu nee na du G mais nit ñi ñoo ko forcé ne ko faaw nga G parce que contrat jàmbur la fii Amérique la te américain yi dañoo saay-saay mën nañoo indi yeneen jikko loolu rek la def mais Waly xolam ci Baye Zale ñëpp xam nañ ko di ñaan suñu borom xaare Baye Zale àjjana yàlla woyal liggéey bi ci barke Seydina Mohamed yàlla yërëm ko te yéexal jërë ngeen jëf. di ngeen kàddu yu rafet yi nga xam ne rek moom moo ko moom donc yéen wala mu ñàkk a gëm Baye Zale wala ku respecté Baye Zale la ku fonk Baye Zale la ku gëm Baye Zale la ku naw Baye Zale la man waxuma waxu nit ñi lu ma gis laay wax kër bi Baye Zale bi ko Waly joxe oto moo njëkk ne ma Cheikh Mbacke mu ne ma ne ci histoire Sénégal ci musique def naa ci 20 ans kenn musuma jox caabi oto Waly ma njëkk jox caabi oto dafa am ñoo xam du ma leen tontu mooy ñi xamul te bëgg luñ xam am na ñu bari ñoo xamante ne wax naa la ko nee na ñooñu xamuñu te bëgg nañ luñ xam kon ñooñu awma lu may wax ak ñoom Baye Zale li ma wax ci Waly ci lu baax dama ko wax ci micro yi Baye Zale dañ daan toog ma ak moom kese mu may wax ci Waly loo xamante ne ma grand bi dafa baax Cheikh grand bi dafa sedd grand bi nit ku yiw la nit ku am personnalité la dama ko wax ci Waly kon nit wax xamul di wax te na ci tuusi joué wul awma lu may wax ak ñoom lu ci Waly di wax na nga ko xam waaw bëgg ay vie bu mu la jaral nga wax loo xamul Baye Zale mi dem daal dem na ngor Waly mi ngi fi bàyyi ku am ngor la ah Baye Zale mi dem naag personnalité Waly mi ngi fi bàyyi ku am personnalité Baye Zale mi dem naag nangoo liggéey Waly mi ngi fi bàyyi ku nangoo liggéey la yéen ñi xamul tey wax bàyyi leen bëgg ay vie ñi ngi ci armée li denc Baye Zale yàlla na ko yàlla yërëm waaw Waly mi nga xam ne mi ngi fi yàlla na ko yàlla defal jàmm
borom jom la borom ngor la asalaamaaleykum. jërëjëf muy ay kàddu ndeysaan mi ngi noonu ñoo ngi fi nga xamante ne moo ji si Almeri ambulance bi ñëw na Baye Zale tey mooy dernière li nga xamante ne moo di bés bi muy mujj moom ñoo ngi koy gunge ay mbokkam ay xaritam ay am di jàmmam ñëpp ñu ngi koy gunge gis nañ fi ku ne nag macha allah moo tax jëf ju rafet rek moo am solo jëf ju rafet rek moo am solo jëf ju rafet rek am solo jëf ju rafet rek jëf ju rafet rek am solo jëf ju rafet rek am solo jëf ju rafet rek am solo ndeysaan mi ngi noonu mi ngi noonu mi ngi noonu di noonu ndeysaan ki jege Baye Zale la mooy yuuxu noonu xam nga doon moom it macha allah mu doon loo xamante ne xëy na nit ñi seen i commentaire ak seen i polémique moom dafa doy waar loo xamante ni xoolal ambulance baa ngi nii ndeysaan li nga xamante ni moo di Baye Zale di ko jébbal boromam mu doon loo xamante ni wax dëgg yàlla vraiment tey vraiment ñàkk na waaye Sénégal ñàkk na manager bi nga xamante ni vraiment wax dëgg yàlla manager bu bari man yaay fekk la woon nekkoon manager bu waaye fekk nekkoon koo xamante ni vraiment ku jege woon musique la koo xamante ni ku bëggoon li muy def la ku bëggoon aar bi nga xamante ni jaraloon na ko lu ne di ci dem di ci dikk di ci waslu aar ci ñëpp vraiment amaloon ñëpp xaar ma yàlla mu doon loo xamante ni vraiment tey moom musique bi ñàkk na tey Sénégal ñàkk na ndaxte du ko ndaw du koo xamante ni wax dëgg yàlla ku ñuy làmbatu la wala ku ñuy lam-laamee vraiment Baye Zale tey Sénégal ñàkk na ko waaw ak gars yi ñu dem xool li nga xamante ni Sidi Diop moo ñëw noonu Sidi Diop a ngi noonu Sidi Diop mooy dugg si noonu Sidi Diop mooy dem noonu ndeysaan di jaale frère am Sidi Diop mooy dugg noonu di jaale mu koy jaale ki nga xamante ne moo di frère am ndeysaan